man Pape Djibril de façon personnelle pour man day tiit di fen rek a fait parce que li mu wax. salaam gars yi jaar naa leen bu baax a baax gars yi nañ leen dem déglu ji Tahirou Sarr li nga xam ne loolu la wax Pape Djibril Fall mais Pape Djibril Fall tamit luñ ko waxal dëgg la moom day fen rek moom amu ci benn kersa moom fen rek fen nii publiquement ñëpp di dégg nañ leen dem déglu ci Tahirou Sarr après ñëwaat léegi gars yi. li mu wax non non mais c'est la vérité day tiit di fen. nga ne ñu respecté non mais amul waaw ñu taaral ko. mi ngi revendiqué fii respect. toog fii ci plateau bi wax ay fen dafa ñàkk tey. waaw mën nañ ko waxee neneen. léegi tiit di fen waxee ko neneen. non mën nañ ko werde rek ñu waxee ko neneen. mais tiit di fen olof la. ma ne la waxee ko neneen moo gën a jekk. yow mi di réclamer le respect. Pape Djibril lii mooy seen problème. pour man day tiit di fen. maintenant léegi pour continuer ci wax ji xam nga lan man j'étais un témoin oculaire. c'est grave ça. s'il vous plaît ñu déglu waaw s'il vous plaît waaw s'il vous plaît ñu kon déglu waaw. xam nga am na wax bu gën a diis fen te mën naa ko wax. mais non c'est pas grave ñu avancé. waaw ok léegi pour revenir dama ne Pape Djibril day tiit di fen pourquoi parce que munoo dem ci benn manifestation certes yuuxu nañ la. bañ koy yuuxoo man suñu jug di tempéré booy ci laa bokkoon te loolu am naa ci ay témoins nga jugee si ñëw am traumatisme nga génn si sa traumatisme parce que am nga gàcci gu rëy nga bëgg teg ci fen bu rëy loolu mënul nekk parce que pour man le fait que nga ñëw ne booy dañ leen yuuxoo ne la ay joolaa nga wala et tout joolaa la ñu voté loolu c'est totalement faux maanaam c'est-à-dire invention la boo xamante ne pour man rafetul ci moom ci jëmmam mais tam rafetul maanaam ci jàmm bu ñu ut ci Sénégal et heureusement que Pape Djibril sax que góor la parce que xam naa su doon jigéen mooy ñi ngay seetal ñu gën a après voilà quoi dañ lay jiin viol wala yooyu parce que non li ma gëm lay wax parce que non parce que wax ji dafa diis non bàyyi may gën sama wax ji dafa diis benn ñaar je pense que F24 at li koy administrer war nañ si jël ay mesures même parce que F24 moo woote woon manifestation ñu waroon daje waroon am lu ñu waxtaanee ak lu ñu déggoo certes yuuxu am na fa mais aussi tamit waruñu maanaam jël affaire yi di ko ethniciser man je suis membre du F24 et je l'assume te li Pape Djibril def dadul yoon rafetul parce que kilifa mënoo maanaam ber sa bopp ci dëkk bi Pape Djibril dafa bëgg nekk président mais am na si droit daa war a nekk candidat am na si droit mais léegi ëllëg su nekk candidat warul dugg Casamance warul dem Ziguinchor warul dem Sédhiou warul dem Bignona xanaa foofu amul ay Joola pourquoi mu bëgg maanaam jël benn waaso maanaam teg leen bët ba pare tamit di leen wax loolu loo xam ne amul c'est faux dañ koy wax dëgg da nga koy wax loolu kese la. jaaraat naa leen gars yi déglu ngeen Tahirou Sarr ba pare li nga xam ne loolu la wax ci Pape Djibril Fall mais gars yi bu leen fàttee di abonné nag di like vidéo bi di partager man nag Pape Djibril Fall daf maa jaaxal quoi billaay daf maa jaaxal moom day jàkkaarloo nii ak dëgg di inventé loo xam ne xam nga inventé mooy di wax loo xam ne existé wul sax di wax loo xam ne nekkul moom day imaginer benn affaire rek def ko dëgg. commencé développé ci loolu noonu Pape Djibril Fall démb dégg ngeen li mu wax nee na am na ay sondage yu génne di wone ne gouvernement bi day ñàkk élection yi nii ñu laaj ko kan moo la wax loolu ak ban kii ñoo def sondage boobu noonu mu ne loolu secret léwul kenn du ko wax publiquement quoi mais non Pape Djibril Fall niveau fen bi ñu nekk nii moo kawe déglu naa ko démb tamit muy dal ci kaw Ousmane Sonko ci campagne yi lu nekk mu wax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom day soskat la quoi di wax loo xam ne nekkul Sénégal yi yëpp ñoo ngi fi ñëpp a ngi gis ñëpp a ngi dox di gis dëgg bi réalité dëgg bi gaa ngi koy gis mais pour lan muy toog di wax loo xam ne amul man loolu moo ma si gën a métti bu jëloon benn affaire sax boo xam ne xaw na kii sax mu modifier ko jéem ko def ay mais loo xam ne existé wul loolu lay jéem a existé loolu lay jéem a def comme muy dëgg quoi non booy bi mën naa fen Pape Djibril Fall yow demagoo fenn sorogoo demagoo fenn ci politique yow xele nga gars yi ñoo la mag yow nga dugg ci coalition boo xam ne ñëpp la mag xanaa Anta Babacar Ngom kese est-ce que sax yaa ko mag mais booy nga Pape Djibril Fall nit ñi dañ la joxoon respect jox la cër ndax dëgg bi nga xam ne yaa ngi ko doon wax mais bi nga commencé dugg ci politique bi moom fen rek nga fi duggee billaay wallaay fen nga duggee mais
d'accord naa ak Tahirou Sarr da ngay tiit di fen da ngay tiit di fen bi la patriote yi yuuxoo keroog ba léegi da ngay fen rek xam naa tiit boobu moo la jàpp ba léegi ngay fen rek